nuyu nañ la professeur. jërëjëf professeur Lamane Mbaye enseignant chercheur. ñoo ngi fii actuellement au niveau de l'aéroport di teeru gaynde yi. xaar président de la république mu egg si. gaynde yi doog a ñëw ñu teeru leen. ñi ngi ci tey bis bu rëy. bis boo xam ni ci taarixu Sénégal yaakaar naa ni waxuma indépendance waaye royauté yi ba léegi ndam lu mel nii nga xam ne mu ngi jëm ci football tey lañ ko mës a am. loolu nag bu amee cim réew ku xool mbedd yi bii ci guddi ku xool oto yi Jakarta yi Sénégal benn gox nelawul kenn nelawul lu ko waral mooy ndam lu ko waral mooy suñu doom yi nga xam ne dañoo wuti woon fa ñu wuti ci fan la Yaoundé dem ci toolu xare bokk ak yeneen i jàmbaar waaye def ngor goo xam ne ak njàmbaar goo xam ne ak fulla joo xam ne ak fayda yoo xam ne dundalaat nañ Sénégal yëkkati nañ raay Sénégal ba yóbbu ko foo xam ne musta am waaye nag yaakaar naa li président wax rek ku def lu rëy am lu rëy ci loolu lañ jëm. tey ñu gis ne tamit Sénégal yëpp bokk nañ ne tey jii ci li nga xamante ne moom mais loolu moo rëy bi ma liiree léegi ci réseaux sociaux yi opposition bi di féliciter président Macky Sall ci laa wax ni sport rek moo mën lu mel nii tey ñëpp dañoo bokk ndey bokk baay yëkkateendoo tegandoo kon daal yaakaar naa ni c'est le Sénégal. président Youssou Ndour wax na ko léegi maa ngi koy laaj question bi léegi ma ne ko yaa na woon football mën na def lu ne ci àdduna moom football moo mën a boole lu mu woy téere la lu mu woy téere la wax naa ko keroog bi ma waxee ak gaynde yi parce que maa mujj tàggoog ñoom dama leen wax ni leen président wàccoon na ak yéen Sénégal wàccoon na ak yéen a ci des li woykat yu mag yi wax Youssou Ndour li ci des nag kuddu café la borom a koy suukar naan yaakaar nañu suukar nañ café gi naan nañ ko li ci des indi nañ ko war ko bokk ak réew mi kon gàcce ngal. Merci beaucoup.